xam nga tubaab day faral di wax ne trop de communication tue la communication. parce que wax tamit je pense que ne am na solo parce que tamit ñun ay hommes publics lañ dafay jaadu léeg-léeg aussi tamit suñ temps suñu ko mayee ñu génn wax ak askan bi. mais soo xoolee aussi tamit àdduna lépp lu ci defaru dañuy faral di wax ne wax moo ko defar. mais lépp aussi tamit lu yàqu wax aussi tamit da koy yàq. parce que li ñuy wax si la parole est d'argent le silence est en or. mais su waree leeral comme ni nga ko defee tey niñ la ko nangulee parce que je pense que émission bi dañ ko mbël a tudd et incha allah dinañ ci dugg luñ ci war a leeral ñu leeral ko si. tey kon laajoon yaay kan loo koy tontu. waaw man jaam bu xeebu laa rek nekk sénégalais nekk jullit xam ba tax na aussi tamit pourquoi nekk sénégalais parce que Tyson c'est un sénégalais quand je dis jullit tudd Mohamed Ndao xam ma si sant yàlla bu baax aussi nekk jeune sénégalais boo xam ne yàlla da ko def tey en 95 révélé ko au public comme homme public. xam nga depuis lors aussi tamit ñuy yëngatu ci benn sport bu ñuy wax làmb xëy na peut-être dinañ ci ñëw parce que au début c'était pas du tout évident. et loolu lañ def parce que jógee Kaolack li ma koy faral di waxee juddoo Kaolack. màggee Fass yaru Pikine. muy ñetti étapes yu bokk. waaw loolu mooy suma jaar-jaar. donc bu ma déggee li nga wax mooy Kaolack nga defee sax ndaw. waaw absolument parce que bu may ñëw Dakar jàng moo ma fi indi woon parce que sama papa Dakar la doon liggéey ma juddoo Kaolack ñëw jógee Kaolack pour ñëw fekke suma papa Dakar pour jàngi. bi ngay nekk tout temps nekk Kaolack ndax mën nañ ne ku léejoon nga am Mohamed dana woon tekk rek. bon man bu ma nekkee xale aussi mun naa jàppee sama bopp comme xale bu léej xam bon xale bu yëngatu. parce que tamit lu sama morom yëpp doon def doon naa ko def doon naa football doon naa fo doon naa tëb di dal. mais aussi tamit lépp c'était canalisé. tey bu ñu ñëwee foofu. lu jëlee Tyson Kaolack bu indi ko Ndakaaru. waaw mooy comme li ma wax rek je pense que déjà man jàng moom fi indi woon. xam nga woon pour jàng si. sam papa fii la doon liggéey bu may jógee Kaolack. jàng moom indi Dakar. waaw comme ni ma ko waxee nag ma juddoo Kaolack yaroo Fass màggee Pikine. ñaata at à peu près jamono jooju. bon à peu près ay 10 ans 11 ans. boobu xale nga waaw xale moom xalaatoo sax dugg ci làmb. waaw xale non xalaat. lu la jëlee Fass ba nga dem Pikine. waaw comme sama papa aussi tamit dafa amoon soxna Pikine et que déjà après nag ma ñëw Pikine xam nga bu ma ñëw Pikine nag mun naa wax ne wax dëgg yàlla foofu la ma virusu làmb duggee. xam nga parce que nag Pikine koo xam souvent dañuy faral di wax ne Fass université la. mais Pikine aussi tamit je pense que ne tamit ku nekk xam na ci affaire làmb seen taarix. un jour mu am mbapat mu amoon ginnaaw ray ma dem gagné nag bi nag gars yi daw ñëw waaw ñëw koñ ba kërëb léegi nag daw si song suñ kër affaire ka sam mbappa woom fekk dafa ma doon wax naan ma mais yow dama dégg fekk su liggéey ñu ne ko yow sa doom ji gis nañ ko fii gis nañ ko ma naan ko non non man du man dañ ma jaawale affaire yi sam mbappa woom ne ma kon da nga doon xoole bañ jox la nag bi ko wala ko non affaire yooyu mu ne ma xam nga yow defal ndànk dinaa jóg say mbir affaire yooyu quoi yàlla def xam nga soo xoolee ndem si yàlla si Alaaji Tafa Njaay yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana daf ma mos a invité RTS boobu bëreegu ma xam nga mu ñëw ne ma waaw yow dégg nañ la si mbappan mi américain Tyson affaire yi demee noonu et tout ma ne ko da nga bëgg a bëre ma ne ko waaw man je suis venu pour le titre du plus grand au plus petit kuñ ma jox ma bëreeg moom. parce que tey voilà man tey dama ñëw pour nekk mbër affaire yooyu quoi suñu waa kër dañuy toog rek gis ma télé gis ma RTS comme ça. rek ngay wax. ma dem Kaolack fekk mu amoon benn tournoi bu mag boo xam ne IFAN moo ko organisé woo. ma ne xaaral ma dem tàggu ji suma yaay. ne ko daal vraiment dama bëggoon
dama am combat dama bëggoon ñëw pour tàggu la affaire yi demee quoi sama yaay na ma da nga am la. combat. ma ne ko combat. mu ne la luy combat. mère bi xool ma ci bët ne ma yow li ma liggéey sa kër bàyyi amoo dara loo may fay ndax mbëru làmb affaire yi demee na quoi. C'était vraiment pathétique. daal di gis boppam waaw xam nga commencé di jooy affaire yi quoi ma ne ko doon xam nga tamit ma négocier ak moom na ko non xam nga yaay làmb xam nga tey lu ma bëgg la man xam nga du ma tux du ma naan déggoo ma ci dara dama jàpp suma njàmbur xam nga. mais lii tey absolument xam nga rek xam nga pour dalal xelam comme suma xarit la suma xam nga. mu nangul la waaw suma lépp la non nangul xam nga affaire yi demee noonu nit kuy jooy kay taloo nangu xam nga il fallait que déjà ma waxtaan ak moom ci loolu xam nga ne ko nag vraiment. defuma ko pour bon defuma ko pour dara et tout xam far koñ bi nag dafa amoon comme li ma wax mbapat mu mag ma ñëw indi suma mère bi gis ma teg suma ay sër commencé teg suma ay béjjën commencé yow kay waajoon nga ba pare xam nga parce que boobu maa ngi commencé bëre mbapat te ñoom yëguñ ko mère bi fu mel ni kuy seetaan dof quoi xam nga yàlla suturaal ma bëri daan ñi fa nekkoon ñëpp muy mbapat Kaolack waaw mbapat Kaolack bu amoon coow li ma ne ko nag léegi man maa ngi dem Dakar dimanche laa war a bëri et c'est parti comme ça xam après nag yàlla def ma commencé par Ngéylum en 95. loo munti nekk ci àdduna ñett daf la ciy fekk. métier boo munti am. muy sa juddu. sa éducation ak sa diine. lu ñuy wax liggéey leen ba ngeen yaakaar ne doo leen dee. mais jaamu leen yàlla ba ngeen yaakaar ne suba ngeen di dee. yàlla ba ngeen yaakaar ne suba ngeen di dee. génération bul faale. fu mu jógee nu ngeen def ba taxawal génération bul faale. waaw mooy comme li ma wax rek xam nga nekk xale du tee nga am ambition parce que Sénégal crise de valeur. daf fi am et que tey soo xoolee bul faale concept la. mais nag bi nga nee bul faale moom yaakaar ne yow da ngaa ñëw sax ngir waxuma la li fi ne woon ay valeur waaye bul faale tur wi. waaw xam nga tey loolu. soo xoolee bul faale bi dama ne conception dafa am solo mooy dañuy waxoon ni ñun tey dañuy am fuñ jëm ñu ne doo leen fa yegg ñu ne bul faale parce que liggéey jaamu yàlla la moo tax nit sa dund pour mu am sens foog nga am foo ko teg et que génération boobu fallait que ñu jéem a def dara c'est une génération boo xam ne souvent j'entends les gens parler de ouais génération 68 nangam mais après l'année blanche génération 88 nga xool groupe rap yi nga xool ay jeunes si lañ commencé tey di jaay ay marché ambulant yooyu jamono jooju lay commencé mu am leneen lu juddu am leneen loo xam ne tey ñooñu bëgg nañ ko def ñun nag si génération boobu lañ bokk. nga yenu photo bi ñëw. yenu photo bi avant photo bi xam nga ñu toog xalaat ne ñu lan lañ war a def fekkoon am na lu fi amoon parce que tey ñun suñ bëggee làmb génération exactement génération peut-être Tafa Gueye lañ fekkee ay Mbaye Gueye fekkee wuñ génération mais dégg nañ ko ak ñeneen léegi ñu ne woon xam nga lu olof Njaay di wax ku jàng lu métti mu nax ku jàng tey ñu ne làmb et comme ñun tey am na lu ñu fi fekkoon bu ñëwee si làmb fekk mbër mu duggoon rek xaftaan ngay indi tuuroo soow mi parce que Mbaye Gueye ko doon def Tafa Gueye doon ko ñu ñëw indi suñ drapeau ñu ñëw indi look bu bees indi chorégraphie indi tey tëgg bu bees indi loo xam ne tey dañ ne fallait que après nag am na ay journalistes yu gën a mag tey yoo xam ne tey bind nañ ci sociologue yi wax nañ ci ay phénomène social parce qu'il fallait créer une révolution au niveau de l'arène wane yoon parce que àll bi lëndëmoon na il fallait que mu ñëw am xuus jàll na
li tax tey ñu naan Tyson. bu ñu fàttalikoo daan nga fi mooy comme ni nga ko waxee mais nag bu Tapha Ba. fa la coow la nag wulee ñaaw ni ñu koy waxee. mooy accueil bu am solo boobu nga defoon Kaolack ci jamono jooju. phénomène boobu noo ko dundee. tey tolloon naa jamono yoo xam ne wax naa ko waxaat ko. te lu ma gëm la barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñ ma tuddee. tey tolloon naa jamono yoo xam ne dama doon ñaan yàlla suñu borom yàlla may ma defet pour mu mun ko jaamoo yàlla suñu borom. lu taxoon loolu. parce que dama xam ne ak nit daan neexee. dama xam ne succès bi ni meloon ngay ñaan daanu. xam nga lu tax. loolu moom boo ko waxee sa gaañ duñ ko gëm. non xam nga lu tax. parce que dama xam ne lii ma topp nii du affaire nit. parce que lii ñuy def nii. ku si góorgóorlu tuuti rek mun nga nekk wàllu yàlla suñu borom xam nga lu tax. parce que defaluñ yàlla suñu borom lu tax mu defal ñun tey dañuy génn nit ñi gis ñu di xëm nit ñi gis ñu di jooy nit ñi gis ñu tey di jaaxle kon tey nga toog ak le recul nga ne même lan laa defal yàlla suñu borom lu tax ba mu defal ma lii te ñaata sénégalais moo fi nekk plus de millions de sénégalais yàlla seppi la ci jaamu yàlla yi. jox la cër boobu kon tey war nga en retour. nga posé wu ay questions. pour lan nga def ba mérité lii. et loolu mënoo ko am fenn fu dul si diine. mais questionnement boobu nag moo dul yomb nag ak ni succès mel. xam nga tey xam nga loolu cër la. man ñu ma xam jege ma tuuti man dund sëriñ lay dund. parce que soo xoolee. comme ni nga ko waxee déedéet du sax loolu. soo xoolee xam nga dund sëriñ waxin la. mooy man je sors pas. tey li ñuy wax jihaadu nafsu. maanaam jaayanteeg sa bakkan. exactement xam nga yàlla may la lépp tey nga siiw tu es un beau gosse mun nga am weccit mais tey ngay daw doomu aadama yi waxin la du sax daw mais lu ñuy wax on ne peut pas arrêter la mer par ses bras gis nga àdduna su la dëgmal see da nga koy won ginnaaw pour jël recul parce que àdduna ñu ko mos a song yëpp daf leen daan. donc ban commentaire ngay def ci ñi wax ne mag ñi nga daan. waaw xam nga tey comme li ma wax loolu dafay yomb man tey soo xoolee je ne polémique pas en fait man li ma gën a amal solo. j'ai l'habitude de dire à mes collègues lutteurs su ma xarit mbër yi su ma rakku mbër yi su ma mbokku mbër yi ma ne leen bu ñu juum. xam nga le véritable combat c'est quoi pour Tyson c'est le combat de la vie. mooy bés bu ñu demee tey ba bés ñu toog ne alhamdulilahi rabbi alamin regretté wuñ lu ñu doon doonee mbër. mun naa wax ne gagné nañ suñ combat. mais au delà de ça lamb moo ñu daan mais daanuñ lamb parce que dama ne duñ fi daan lu fi Mbaye Guèye daanu duñ fi daan lu fi Falaye Balde daanul Moustapha Guèye luñ daan duñ ko daan mais bëri le barkee la ko gën. ban combat nga dund. mu marqué la. boo xam ne àggagoo ci daanu. non franchement Ismaïla. xam nga man xam naa dinaa peut-être surprendre ñu bëri. li ma gën a métti mosuma ko wax fenn mais dinaa la ko wax tey ci affaire làmb. du peut-être ay défaite ak ay victoire. tey soo gisee tey xale yi tey ñu war a toog partager ñun kenn ku nekk si ñun expérience am. ma jox la benn exemple. gis nga en 98. Orange bi tey ngeen baal ma ci xëy na peut-être publicité bi et tout. bu ko France Télécom. waree jënd Sonatel. publicité bi tey man maa ko waroon def. tey heure bii waroon na fekk tey ma nekk actionnaire Sonatel. ça c'est une révélation. parce que tey pour wax leen rek nit soo nekkee ci dara. da nga war a entourer ak ñi ñu xereñ ñi ñu xam. publicité bi benn liir moo ko def après finalement. parce que buñ soogee ñëw dañ ne woon vraiment dañu bëggoon ma defal leen publicité bi affaire yi demee fekk boobu Télécom France mi ngi soog a jënd dugg nekk actionnaire Sonatel. man leen da ngeen may fay xaalis. xam nga ñu ne non est-ce que tu n'es pas intéressé par de ma ne leen waaye boobu lan mooy affaire u Télécom wala affaire yi demee tout mais heure bii tey suñ ko waxoon kenn xamul nu mu toll. loolu bokk na si loo xam ne lu ma gën a métti la tey suma carrière xam nga tey xëy na peut-être nit ñaa ngi wax affaire victoire wala défaite mais loolu rek moo tax
tey ndaw yi dañu war a jege ay nit yu am expérience xam. parce que yàlla mooy xool jaam mu def ci moom. kon da ngaa kon bu ma la déggee da nga naan publicité boobu boo ko jëloon tey kenn waxatu ko. mais absolument xam nga bien vrai que def naa ci façon publicité bu nekk Sénégal lu nekk def naa ko fi mais tey comme je dis rek c'est une manière de dire que tey parcours nit ki. li may wax tey pour revenir encore ci combat de la vie. parce que tey on ne peut pas comprendre des gens qu'on aime qu'on adule et tey 20 ans après. à la limite ils sont en train de quémander ñu gis leen tey ñu nekk ci ay situation yu doy waar da ngay gis artistes yi. da ngay gis tey yenn nit ñi homme public yi li ma suma benn xarit di wax ne Sénégal li fi gën a métti. mooy dañ lay siiwal ba pare rey la. au début dafa noonu wax da daan dégg ñuy wax mbër yi ay nag nañu. man mës naa waxtaan ak moom ci affaire investissement yi muy def ma ne ko da nga war a wut ay professionnels pour ñu jàppale la ci sa liggéey mu ne ma non man ñi may liggéeyal sama ay xarit nañ sama ay am di jàmm nañ wóolu naa leen ma ne leen wóolu baax na mais da ngay wut ay vrais professionnels. nga def signer contrat noir sur blanc parce que man dama xaw jàng tuuti droit donc mën na ko yenn saa yi da nga koy tëral ci kay mais comme que moom kóolute ak wóllëre bi mu séqoon ak yenn nit ñi buggu ko woon naxasaayal xam nu ñu koy waxee mu ne déedéet noonu lay demee am na ci ay tolof tolof mais ba léegi kenn déggu ko te ba léegi xam naa ne ba keroog ilaa yu mu dim doo ko dégg mu wax ci loolu. ñëw nag ci millions yi. yaa ko indi ci làmb ji. kenn werantewul loolu. mais nag ku dem nag ba ne bu ma daanoo. buñ ma fayul du ma ñëw ci bàkku ñi la mere ñëpp bokk na ci wàll googu lañ la mere mooy bi nga amee défaite dañ ne yaakaaroon ne da nga ñëw ci làmb ji na xanaa bàkku si. non en fait xëy na peut-être loolu du lu ñuy wax ci public. man public du ma si wax affaire xaalis. soo xoolee mais dama am fayda parce que déggalu ma la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ma tuddee. jullit dafa war a am teraanga. jullit dëgg. warul am problème. waxuma julli kat de jullit ci biir xol la parce que nag. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet du waare parce que nag sama turandoor rek laay wax. man ci loolu laa sukkandiku. parce que tey yàlla bu nga ko waxee wax ma li nga gën a ragal sa àdduna ñàkk la ko wax soo xoolee tey yaa ngi wax sa combat ak Moustapha Guèye 97 loolu lambuur la boobu fondation madame Elisabeth bu fi nekkoon moo ko tëgg. moo tax lamb ji demee noonu dama toog pour joxaat la beneen anecdote seen directeur général Babacar Diagne mii tey. bokkoon na ci commission d'organisation moom moo ko doon organiser sax. ak l'ancien ministre ndem si yàlla si Néné Mbaye la waaw xam nga. buñ defee seen bilan ba pare toog ne waaw vraiment et tout. On est satisfait parce qu'on a fait un bilan de 150 millions affaire yu demee xam nga Saalum Saalum laa ne comme tu dis comme da nga ne dama bëgg xaalis. sama karaw boobu bi jóg taxaw. ma ne lamb 150 millions. ma ne non ma woo suma gars yi réunion na leen man dootuma bëreeti moins de 15 millions. après combat boobu gars yi ne ma non vraiment nag yow da nga dof vraiment sa ndof gu ñuy wax. dëkk na tey fi mu ne nii dëkk na. parce que fu leer laa koy teg xam nga lan mooy montage financier et puis c'est dommage en fait Sénégal. kon yow Babacar Diagne moo ubbi say bunt kon. non xaalis boobu. non xam nga lu tax parce que c'est normal je te donne un exemple il faut rendre à César ce qui appartient à César. Orange bii tey. pour revenir à ci Orange un peu. mbaa du actionnaire nga ci. non dama lay laaj. Sénégalais yi. est-ce que xam nañ nan lañ def ba Orange dugg ci làmb ji.
Cheikh Tidiane Mbaye directeur général au Sonatel. Je le remercie au passage parce que tey liggéey na Sonatel liggéey bu rafet ba tey jóge na fi suma xarit la et tout. mais Cheikh Tidiane Mbaye man maa ko indi ci làmb ji. soo xoolee avant Orange ne sponsorisé que équipe nationale de football équipe nationale de basket affaire jamonoy Alizé. Luc Nicolaï tëgg sama revanche ak Mor Fadam. moom mu indi Sentel hello. soo leen ko fàttale ko man ma indi Alizé. mu indi tribunal exactement. ba tey ñu jóge fi war a def ce qu'on appelle du rebranding rebranding mooy tey ñu am benn tour doon tudd Alizé. ñu war a defaat beneen tour tudd Orange. commencé ci ay peut-être dizaines de millions ba ay centaines de millions. pour wax affaire u tëgg combat. soo xoolee man sama cursus yëpp. man promoteur yi may tëgg bokkul. Ngaylum. Mor Fadam moo ma tëgg. Cheikh Mbaba ñoom El Hadj Mansour Mbaye yi ñoo ma tëggoon ak ndem si yàlla El Hadj Tafa Ndiaye. Aline Sey ma dem Kaolack waa Kaolack tëgg ma. bu ma fa jógee Gaston Mbengue si la ma tëgg ak Mohamed Ali. ma jógee foofu ma war a bëri ak Moustapha Gueye solidarité partage tëgg ma. ñoom Tubaabu Joor ABCD ñoo ma tëgg. bu ma jógee si Tubaabu Joor Manga Daouda Faye moo ma tëgg. bu ma jógee si foofu bëri ak Mor Fadam Luc Nicolaï moo ma tëgg. bu ma jógee si Mor Fadam si laa dem Gambie beneen anecdote est-ce que sénégalais xam nañ nan laa def ba bëri ji Gambie. kon kay li ñuy wax ne yooyu say combat yaa koy taxawal dëgg la loolu combat wu état la parce que télévision gambienne moo ko tëggoon. et c'est important comme li muy wax dafa am bagage yi fi nekk. fokk ñu partager ko ak ñi bokkal mbir mi. parce que sinon li ñuy wax en Afrique si un vieillard meurt une bibliothèque est en flamme xam nga iñaan weesuwul nga gis ne mun nga tibb fi lekk ba suur jël tibb suuf sotti ko si cere ji man bokkuma si façon yooyu mais boo xoolee est-ce que millions yi yàqul làmb ji it non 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 mais comme ni ko suma xarit bi waxee Xaadim maa ngi koy remercier xaandaama xam nga dafa wax boo xam ne dañ koy faral di waxtaane amul benn sport bu ñuy def ci àdduna plus de 20 000 50 000 personnes di koy seetaan ça se passe en direct à la télévision te ñu koy def nekkuñu ay milliardaires ça n'existe pas. parce que tey seen ñàkk a xereñ xam nga Cheikh Tidiane suñ sëriñ yal na yàlla guddal fanam. day faral di wax ne Sénégal dañuy fekk lu ñëpp mun a bokk ñu koy xëccoo ba ñëpp ñàkk. mais je te donne un exemple ay sociétés yuy def fii tey par exemple. en termes de support communicationnel. làmb tey da ngay gis ay sociétés yuy def ay milliards de bénéfices xam nga bénéfice mooy lan. bokkul ak chiffre d'affaires. nga jënd say charge def say dépense ba ne lii laa dese ci ay milliards mais ñooñu tey ki leen fi indi objectif bu mu amoon ak société bi mooy tey fi mu ne ñi doon dugal ay milliards je te donne l'exemple de Orange Côte d'Ivoire Orange Côte d'Ivoire donne 5 milliards à la fédération ivoirienne de football mais il faut que nit ñi yéene wante jàmm ñi war a jiitu ñu am xam-xam jiitu c'est important